bismillahi irrahmani irrahim ñoo ngi fas yéene fàttalanteeg mbokki taalibe yi waa daara ji rek ci lenn ci ay atte ak lenn ci ay ngëneel yoo xamante ne mi ngi aju ci bis yu tedd yi ñu toll dañ tudde ko ashru zil xijja fukki fani zil xijja yépp tedd te nga ca waxoon leen ne dañoo sopp ko woor dëgg la nag buñ naan sopp nañ ko woor jubluwuñ ci fukki fan yépp ndax bis bi ci mujj moom muy bisu tabaski kenn du ko woor dafa araam juróom ñeenti fan yi tax ñuy wax moo tax sax bari na atte yiñ ciy wax naan da ngay dégg ñu naan dañoo sopp ko woor fukki fan yi zil xijja waaye loolu fukki fan yi juróom-ñeenti fan yi lañ ci jublu ndax bis bi ko fukkeel muy bisu tabaski kenn du ko woor di wax tuuti rek laaj bu ñu laaj lu aju ci tabaski mooy ndax tabaski mënees na koo boole ak yéene waale ci xar benn gàtt nga yor yéene waale ci loo ceetal ci masalan walimatu nikaax wala nga yéene waale ci ngénte tuddu doom ci benn gàtt bi am xar mën nga ci yéene tabaski yéene ci teral ñamu ceet daal masalan loolu mën naa nekk dara nekku ci ndax tabaski liñ ci bëgg mooy tuur deret bala ngaa lel lépp waaye tuur deret lañ ci bëgg ba noppi bu dee ceetal nag liñ ci bëgg rek mooy jox nit mu lekk rek tuur gi deret du sart nga xam ne même boo ko jëndi woon yàppoo sax baax na moo tax kon boole ko benn xar ci ñaar yooyu mën naa nekk waaye nag boole am gàtt tabaski ak tudd doom ngénte loolu mënta nekk kenn du ko def gàtt bi ngay tabaskee bul ko defaale benn gàttu tudd tabaski sunna la suñ feddali gàttu ngénte it li gën a wér dañ koo sopp bu dee sunna la soo xam ne ak bul sunna si tabaski nag waaye ñoom ñaar kenn mën leen boole ci benn gàtt li ko waral mooy tabaski niñ bëggee nga tuur ci deret tudd doom it noonu lañ bëggee nga tuur ci deret xam nga nag jenn deret nga tuur muy xar mi moo tax kon koo xam ne ñaar yooyu daje na ci yow na xam ne na xool benn ci bi muy def bu ko neexee na xool li ci jiitu rek li ci des moom loo amutul yàlla teggil na la ko muy bu fekkee tabaski gee jiitu bu dee tudd mee jiitu dëgg la nag sunna si tabaski moo gën a feddali ko it loolu nañ koy bàyyi xel kon benn gàtt kenn du ci boole tudd doom ak tabaski wàlla ci déedéet boo ko yéenee doo da nga ñàkk ñaar yëpp mënta ànd ndax ñoom ñaar bu ci nekk dañoo bëgg ko ci tuur deret te xam nga nag genn deret rek nga tuur amaa bu doon ceetal ak yu mel noonu nag moom amul jafe-jafe mën nga ko ci yéene ci benn ndax tabaski dong lañ bëgg nga tuur ci deret amaa ay ceetal ak yooyu liñ bëgg rek mooy nga lele ci mooy nga fexe ba jox leen lu yàpp ñu lekk rek fu yàpp boo jógee baax na boo tuur rëyut xar maag boo ko jëndee ak noo ko mën a def baax na loolu masala boo xam ne mat naa bàyyi xel bari nañu koy laaj loolu la Cheikh Mahmoud Mawlud way naan jamu dahiyati ma al walima fi shaati kaafin la ma al aqiqa ñu fas yéene waxit lu am solo loo xamante ne ci fukki fan yi njëkk yi ci tabaski ci lay amee muy bisu juróom-ñetteelu fan bi ak bisu juróom-ñeenteelu fan bi bisu juróom-ñetteelu fan bi ñu ngi koy wooye yawmu tarwiya te ñu nekk Makka bisu juróom-ñeenteel bi ñu koy wooye yawmu arafa muy ñaari fan yu tedd juróom-ñeenti fan yépp a tedd sopp nañ sax ku ko woor la ñeen di wax waaye nag ñaari fan yooyu feddaliku na lool mat nay bàyyi xel bis bu njëkk bi nga xam ne mooy yawmu tarwiya mooy bis bi nga xamante ni ci la bisu juróom-ñetteelu fan bi ci la alaaji yeeg ajaratu yëpp di jógewaat Màkka xam ngeen ne dem Minan ñooñu nag bàyyi leen xel ne yawmu tarwiya ñooñu bokkuñ ci ñiñ sopp ñu di ko woor dañoo sib sax ñu di ko woor ku nekk Màkka di aj soppuñ nga woor yawmu tarwiya mooy bisu juróom-ñetteelu fan bi soppuñ ñun nga woor yawmu arafa muy bisu juróom-ñeenteelu fan bi bokkoo ci ndax loolu day diis ci ñoom ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko woon moo tax kon ñaari fan yooyu ñoom soppuñ ci ñoom ñu di ko woor yawmu tarwiya comme ni ngeen ko xamee ñi nekk di aj Màkka dañuy génn seeni kër dañuy génn fañ dal ñoom ñëpp dem Minan fa la ñuy yendu bu ngeen ko seetloo buñ fa nekkee julli yi ñu julli yëpp yi ci doon ñeenti rakk dañ koy wàññee tudd yàlla jaamu yàlla wax lu baax rek jàng alxuraan loolu rek lañ fa nekkee jàng xasaayit
tudd yàlla salaatu ala nabi loolu rek lañ fay nekkee ñoom ñëpp bu ngeen ko xoolee ñëpp dañuy armal sol seen i làmbaay muy bu dee góor ñi jigéen ñi da ngeen gis ñu sol seen mbubbi armal dëgg la nag mbubbum jigéenu armal moom bokkut ak góor nga xëy na du sol lu ñaw du sol lu benn ñaw jigéen man mbubbam mu jot lay sol rek mu yiw rek bu ngeen ko seetlee sax ñëpp ci suñu ajaratu yi mbubb yu weex la ñu tànn dañu tànn sax boo ko xoolee tiise boo xam ne bu xaw a simple lay doon loolu lépp baax na ngir moo gën a jege ak toroxlu yàlla rek yow mu tarwiya mooy bisu juróom-ñetteelu fan boobu loolu lañ ciy def sopp nañ ko woor nag ku nekkul Makka ndax dañu wax ne dana kafaara ñenn ñi ne dana kafaara benn at ñenn ñi nag wax lu ko yées ñu ne weer ba ci sax am na ñoo xam ne dañ ne ñaari weer nee nañ boog dana kafaara at am ñu ne dana kafaara weer waaye nag kon sopp nañ ko woor kon ku yàlla nattu nekkoo Makka ca mënoo woor juróom-ñeenti fan yëpp ngir nattu bu la yàlla teg mënoo ko boog nu góorgóorlu ci woor ñaari fan yi ci mujj mooy bisu juróom-ñetteelu fan bi mooy yow mu tarwiya bisu juróom-ñeenteelu fan bi mooy yow mu arafa ku nekk Makka nag bokkoo ci soppuñ nga di ko woor yonent bi sallallahu alayhi wasallam wóoru ko woon ci xajjatul wadaa dañuy wax ne sax dafa daan tere ku koy woor di leen leeral li ne li des ci juróom-ñeenteelu fan yi li ci bokkut ak yow mu tarwiya ak yow mu arafa même ku nekk Makka jik aj wala yu mel noonu sopp bu la neexee mën nga ko woor sopp nañ ko dara ñëw ci loolu da nga ci xam ne kon li tax ñu teggil leen ko fii ngir coono bi ci am rek ndax day fekk ñu tàmbalee déplacé wu jóge Makka di dem Muna ak di dem Arafa te loolu dafa metti di ko boole koor moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye faloon ko wóoru ko woon digle wutoon ñu doon ko woor dañ ne sax ñu ko daan woor tere woon na leen ko ci Hajjatul Wadaa waaye nag juróom-ñeent fan yi ko jiitu fan yi ko jiitu nga ne bi weer wi teroo ba léegi boo nekkoon Makka wala mu fekk la Madina ca nga man ko bu la neexee woor ko jafe-jafe amut ndax yow yaa ngi ci sa hôtel wala yaa ngi ci sa kër li ngay def mooy dem di julli ji ñëwaat rek ci loolu moom boo nekkoon sa kër yi daanaka moom ngay def surtout nag jamono yi nga xam ne foofu alhamdulilah matuwaay yi bari na lool hôtel yi day sedd barakallah li gën a bari sax dalukaay yi ñu dal dana am ay jullikaay ci suuf ngir koo xamante ni am na ngantul mën a dem ca jumaa ja dana am jullikaay bu yaatu ci suuf naa ne ñëpp ñi dañ fay daje di julli kon loolu mooy yow mu tarwiya di bisu juróom ñetteelu fan bi yow mu tarwiya dañuy wax ne li tax ñu tudd ko yow mu tarwiya rek ci baat bi ci arab bari na nag nuñ koy tekkee nu baree bare waaye bokk na ci bi ci gën a siiw mooy nit ñi dañ daan jëlee ndox Màkk di ko yóbbaale Minan xam nga Minan ay fan lañ fay am yow mu tarwiya bi wala ñoo ñibbiwaat Màkk boo ko xoolee aj gi wala boog ñibbi toog fa aj gi dana dem ba jeex maanaam bañ tabaski ba noppi ndax dañ fay amaat yeneen ñaari fan wala ñetti fan ginnaaw aj gi Mina di dem ci jamra yeeg ñoom moo tax ñu tudde woon ko loolu ndax nit ñi dañ daan jëlee ndox di ko yanu di ko yóbbaale ak yeneen yi ñu ci wax am na ñu ne ci fi la yàlla xamale woon Seydina Ibrahim ni ñu aje am na ñu ne li tax ñu tudde ko noonu it mooy fala Ibrahim fa lañ ko xaarloo woon tuuti ndax dana mën a rey doomam jooju di Ismaïl am déet tur yu baree bari la am nañu ko tudde yow mun naqara mooy bisu tuxoo bagage yu mel noonu waaye daal li mat a xam mooy yow mu tarwiya kon ku nekkul Makka ci aj sopp nañ nga woor ko feddliku na lool nee nañ dana kafaara am at ñenn ñi ne dana kafaara lu mat weer ci waaye xam ngeen ne loolu rek jar na woor ko ku nekk Makka nag yemal ci lañ la def loo rek nekkal Muna ku nekk Makka ngir aj moo tax may wax rek waxuma nag ku nekk Makka ba noppi ajoo kooku yaa kaneen yéen a yem waaye ku nekk Makka cay aj moo tax may wax ne soppuñ mu woor ko ba sax dañ ko sib yow mu arafa ba tey ni ki doon yow mu arafa tedd na lool mooy yow mul xajjil akbar yow mu arafa ku ne xam na ko liñ ci jublu nag ci at yi ñuy wax mooy juróom-ñeenteelu fanu weer wi ca fa nga nekk rek réew mu nga nekk juróom buñ ne suba la tabaski gi bis booba liñ naan la sopp nañ nga woor koog nang ak yi ci aj yëpp mooy sa yow mu arafa ku nekk Màkka nag kenn du sikk sàkkawut sa yow mu arafa ba tey mooy sa juróom-ñeenteelu fanu foofu fa nga nekk noonu yow mu arafa tedd na lool mooy yow mul xajjil akbar fa izaa afattum min arafaat bis bu tedd la dañ ne tax ñu tudd ko yow ma arafa fa la Adama ak Xawa xamante woon yu bare bari ñu ngi koy wax ci li muy tekki day kafaara ñaari at waaye nag liñ waxoon rek kiñ sopp mu di ko woo rek ku nekkul Makka ci aj waaye ku nekk Makka ba noppi di aj déedéet tedd na lool kon daal nañ ci góorgóorlu di fa def lu bare bari ci jaamu yàlla yoo man yow ma arafa mooy bisu juróom-ñeenteelu fan bi ña nekk Makka
minan la ñuy jóge ñëw arafa fa la ñuy yendu bis boobu mooy yowmul xajjal akbar mooy bis bi gën a màgg ci aj gi nga xam ne ku ko tardé ci aj bokkoo ci aj gi ren déwén rek ngay mën a ajaat ndax bisu arafa boobu day weesu da nga fay ñëw ci bëccëg gi nekk fa ba jant bi so tuuti rek nga dem diggante soosu nag ku ko fekkewut diggante boobu ma wax noonu ci aj gi ci arafa toog fa ba jant bi so tuuti aj googu bokkoo ci moo waral da ngeen koy seetlu bis boobu dañuy sonn ci ñëpp dem arafa ba ci sax ñi feebar maladie ca feebar bi aggut fenn fi dañ leen di teg ci ambulance yi ñuy dem buñ demee nekk fa ndax liñ jublu ci nekk taxaw arafa it waxin la waaye nekk arafa lañ ci jublu mooy kon wax bisu arafa na nga fa nekk bisu arafa nag mooy bis bi nga xam ne bëccëg bi moo jiitu guddi gi loolu nag miinuñ ko ci lislaam ni mi joxee bis bëccëg guddi waaye ba mu des bisu arafa bëccëgu arafa moo jiitu guddi gi arafa bëccëgu arafa mooy bis bi nga dem fa mooy bisu juróom-ñeenteel nga fa yendu guddi arafa buñ ko waxee nga xam ne da nga fa toog tuuti ba jant bi soo nga doog faa jóge loolu mooy guddi gi ci topp alhamdulilah nag matuwaay yu bare bari su autorité yi yor aj màkka gi jël nañ ko ci ba def fa njuum te jafe na mooy nekk arafa foo xamante ni génn na ci frontière arafa yombut ndax baare nañ ko wane nañ ko ni ko noonu ba tey njëkk waxtu wi nga xam ne manes kenn waru koo génnit jafe na ndax ñoom dañuy tëj foofu yëpp ba waxtu wi nga xam ne dagan na ba mu wóor la na jant bi sonn nit mën a génn ngir bañ kenn sa aj yàqu loolu ba tey di lu am solo kon loolu mooy li aju ci yow ma arafa boobu nag ku yàlla dogal nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu fanu réew ma nga nekk ku yàlla dogal nekkoo makka sopp nañ nga woor ko li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne day kafaara ñaari at li des ci juróom-ñaari fan yi jiitu it nga xam ne bi weeru teroo ba léegi sopp nañ ko woor wax nañ leen li ci nekk am na ñu ne day kafaaram at am na ñu ne day kafaara benn weer am na ñoo xam ne yokk nañ ko sax ba ne day kafaara ñaari weer kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax arafa mooy bis bi gën a màgg ci aj gi ku fa nekk del bari looy def lu baax ak ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaxewoon na ci rek ak ñaan laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa hamdu wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir kon nañ ko fay baril di baril ba tey di def lu baax di ñaan te kuy ñaan di ñaan yàlla goreel la ci sawara ndax xam nga nit ki lu muy ragal bis penc sawar loolu la war a gën a ragal moo tax nañu jiital suñu ñaan yi nag bis ëllëg te bañ rek ñaan yëpp ñu koy jagleel àdduna sama projet yi àdduna yi rek am na solo lool waaye ñu xam ne alaxira moo gën a yàgg moo du jeex kon nag nañ ci sonn bu baax a baax di ñaan yàlla taqale ñoo ay bakkaar yàlla goreel ñu ci sawara yàlla dañu yóbbu ñu àjjana yàlla dañu xiir ci ñu mën di def lu baax fii ci àdduna bis bu bis bu kawe la mooy yowmul xajjil akbar bisu arafa wa billahi taala tawfiq